yi mantiq dul atte yonent bi daaw ca sore yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi waaw ruux ëpp na kenn du ko firi kenn xamu ko ëpp na waaw moo tax ñu bëgg foo toll rekk del sellal sa dënn di sellal sa jikko ndax yàlla dafa yéem ki sellal biiram sellal jikkoom ba tudd ko ci alquran wax yonent bi ni ko gisuma ku texe ni moom qad aflaha man zakkaaha mu ni ko gisuma ku gën a alku ki saxal ci làmmiñam ni biiram set na jikkoom set na te defu ko gisuma ku ko gën a alku fala tuzakku anfusakum wata ñu ni wa shattaana ma bayna tazkiyati wa tazkiya qad aflaha man zakkaaha fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa waaw boo wóoloo nangul waaw boo wóoloo nangul boo wóoluwul bul nangu waaw waaye am na lu mantiq mënul firi walakin xaqat alayhim ad-dalaala lu ci nit mën xaqat alayhim kalimatul adab lu ci nit mën lu ci nit mën waaye rekk borom cofeel yoonam nekkul ci loolu yoonam nekku ci liggéeyal sa bopp ba mu set la ca des nag ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon waaw ña cay jariñu nit nii nga mel sa yoon waaw mooy allahumma ij'alni fawqa ma yadhunnun waghfir li mimma la ya'lamun nee ñu ku gémmiñ jàpp dañu la jox cër boo moomul lool la waaye làmmiñ du jàpp nit da nga yëkkati cër boo moomul jox ko nit yàlla réagir waaw ñu tudde ko gémmiñ waaw waaw moo tax Sëriñ Babacar Si daan ñu wax ni bu leen nit dee tagg te wóoru leen ndax am ngeen boobu daraja walla déet di leen wax ni allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun waaw yàlla kii li mu wax de teg ma fu ko gën a kawe xanaa kon tiitarooto yaa nga bëgg lu ko gën kawe tiitarooto waghfir li mimma la ya'lamuun li mu waxit te wóoru ko baal ma ci man xaw ma kande waaye man baal ma ci ah